moo tëdd moo tabe day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokki yi bàyyi xel Kabir Médical Xelcom xéwal mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokki am di jàmm yi mbokki soppi yi rawat nañu nga xam sax duñu ay jullit waaye nag xam-xam moo leen ñor moo tax waxtu wu ne saa su ne ñu ngi topp jotaay bi. ñu ngi ci ñu ñetteelu tomb mën nañ ko tuddee ñaari tomb sax waaye ñetteelu tomb rek ndax jël benn nga xam nga ak leeral la woon. sunu waxtaanu tey nag waxtaan la ko xóot woo xam ne nii ak décorté la laaj danaa ci junjo lenn la waaye danaa ci leeral sax incha allah bu ko defee kenn ku ci ne xam-xam ba nga yor nga jël booleeg la nga gëstu gën a doole ko xam-xam ndax tey dañoo war a ñëw lu jëm ci wàllum tomb yi tomb bu ci ne ban tabihan la doon ak tabihan ñaata tomb la am maanaam li ñuy wax ay Muhammad ak Yuusuf ak la ci aju waaye dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax xam ne xam-xam lu xóot la lu yaatu la ndax ci misaal rek ci biir leeral gi da nga dégg ñuy indi ne Muhammad ngelaw la te Muhammad ëpp doole lañ ko xamee ci lu mel ni naar yi muy sawara waaye ñoo xam ne sawar la dafa am sawara soo xam ne nii ci misaal lu mel ni sawara bàyyi ko ci almet ak birket ak yooyu loolu sawar la ak sawara yi nga xam ne nii lu jëm ci wàllum day tàkk di ko fay lu mel ni menuisier métallique te boo xoolee foofu sax yaa ngi dégg ñu naan la menuisier métallique menuisier bois kon ñoom ñoo bokk menuisier ba waaye nag la leen séparé mooy bois ba ak métallique waaye boo delloo ba léegi ci wàllum lu mel ni bu fekkoon ne cabine médicale taxaw fa léegi médical lan lay faj moom boo ne Xelcom xéwal ñu kii kat day yëngu ci wàllum faj léegi nag boo ñëwee da nga xam ne boo toppee seen bi tuuti rek da nga xam ne ci wàllum médecine traditionnelle ci lay yëngatu par rapport ak médecin kon cabine médical moom ay garab lay tegtale médical day tegtale kuy faj waaye boo dem cabine kese nag cabine mën naa nekk sax koo xam ne day jàngale ci leneen mën naa nekk koo xam ne fu muy recevoir mën naa nekk loolu moo waral ñuy leeral lii ndax am na koo xam ne bu jàppoon lee tey te dégg lii tey dana xaw a jaaxle waaye ñoo xam ne xam-xam xala ku leer ak wuuti mënu fee jógee dem na ba am na ñoo xam ne nii tey da nga leen wax sa tur ñu xool chiffre ba ci ëpp ñu ne la sa tabihan nangam la waaye am na ñoo xam ne loolu fa lañ yem ak yow mënuñ laa waxal biddiw bi am na ñoo xam ne boo leen waxoon seen tur tey ak sant bi wala tur bi kese dañoo xool chiffre ba ci ëpp danañ xam sa tur déggal danañ xam sa tabihan xam sa biddiw xam ban bis la moomee kon loolu xalaa kulli haal ay xam-xam la yoo xam ne nii ak wuute mënu fee jóg ak wuute itam mënut ñàkk. da nga gis koo xam ne bu ñu loolu li ma la wax léegi ngelaw la ngelaw luy naaw nii dafa am ngelaw nii am na ngelaw loo xam ne ni garab ga moo koy upp ngelaw la judd waaye am ngelaw loo xam ne ci wanteloo lay bàyyikoo wanteloo te wanteloo googu ngelaw la fa lay bàyyikoo ci courant bi kon nga gis ne courant bi bu coupé woon ngelaw la du dox ndax lan la doon ko jox ngelaw moom moo coupé moom amatul nga gis ne menuisier métallique bi soo ko andiloon weñ dana la wax ne man kat du ma menuisier métallique du ma menuisier bois kon menuisier métallique la waaye menuisier bois bi itam boo ko andiloon armignon da nga dégg mu ne la du ma menuisier métallique menuisier bois la waaye nag bu fekkee dafa boole ñaar yëpp nag mën na laa wax ne ñaar yëpp lay def nga xam ne day am waaye il faut mu am boo xam ne ci la gën a officiel xam naa lañ bëgg leeral lépp buñ ko leeralee day mujj jaxasowaat ci nit ñi waaye li ma bëgg wax foofu rek mooy xam-xam xalaku leer ak wuute mënut ñàkk ndax ndox yi itam dafa am ay ndox yu wuute ndoxam géej ndox la ndoxam teen ndox la ndoxam taw ndox la waaye ndoxam robinet ndox la kon da nga gis tax boo ñëwoon ci benn maara mu defal la ñaan wutal ndoxam teen ndoxam taw ndoxam géej nga boole ko te fekkoon ndox la ci ngay yem nga sankoo ko te ndoxam géej mi gis nga ni mu safee xorom gis nga ndoxam taw ni mu lewetee kon yooyu yëpp ak leer la goo xam ne ni
dafa mat a xam ci ñiy bàyyi xel Kabine Khelcom Xéewal TV. su ko defee itam su dee lu jëm ci wàllum suuf yi xeeti suuf yi bëri na lool ndax da ngay dégg ñu naan dama ci suuf si marché suufu jumaa suufu jàkk bu dee lu jëm ci wàllum xorom yi sax da ngay dégg ñu naan xoromu male wutal xoromu male te bu dee lu jëm ci wàllum bagage yi ñuy def sax da gis koo xam ne ni fi mu toll nii day ñëw nekk sulmaane nga xam ne daanaka ci xam-xam bu ñuul la waaye moom xam-xam bu ñuul ci nga koy liggéeyal ngir ay mbiram gën a gaaw jàpp kon yoon yaatu la su ko defee dañuy ñëw yéen ci leeral gi incha allah rabbi kon tomb yi ak la caaju ngeen teewlu bu baax ba mën caa génneeku incha allah rabbi ndax xam-xam daal yaatu na yoon lool ak wóotu bari na ci waaye li ci ëpp solo mooy kenn ku ci ne la nga xam mën nga caa sukkandiku di liggéey ndax soo ko bëgg a bàyyi wuti leneen da ngay mujj dem ba doo xamante fan nga teg sa tànk waaye nag bu mu la tee gëstu ndax da nga dem ba xam ñaari xam-xam boo ci tiim rek ban nga ci war a jëfandikoo ak kenn ku ci ne la nga ko war a liggéeyal kon ñu ànd teewlu incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal bu wér a wér a wér tey nag ñu ñëw ci suñu deuxième leçon ci ilmu raml muy xam-xamu tomb xam-xamu seet ñu ñëw ci jàngale mbirum tabia doom bu nekk lan mooy tabiaam kon dañuy ñëw ci premier buntu yu ñu dañ fay fekk saklu bi nga xam ne mooy yusufa naari wi la muy sawara aadama sawara la xaalallahu sawara la muusa sawara la noox suuf la ñëw ci turaab yu yunus suuf la suleymaan suuf la ayuba suuf la ñëw ci hawa yi kon boo xoolee muhammad ngelaw la omar ngelaw la aliyu ngelaw la usmaan ngelaw la ñëw ci ma yi kon idris ndox la ibrahim ndox la isa ndox la asinasan ndox la léegi duñ ñam foofu donc dañuy décortiquer bu nekk ban xeetu ndox la ak ban xeetu sawara la ak ban xeetu suuf la ak ban xeetu ngelaw la kon dañuy ñëw ci yusuf daa am ay wuute dañoo wax ni sawara étincelle la am na ñoo wax ni mooy sawara bi tàkk nii rek buñ taal mu tàkk moom yusuf Adama ñu wax ni sawar buñ taal mu tàkk la ñaar yi lañu wute kon waaye Yuusuf dañu jàpp ne étincelle la mooy étincelle sawar boo xam ne day tàkk ni daal di fayaat waaye day gaaw lool nag waaw mooy soudeur Adama mooy sawar bi nga xam ne dañ koo taal mu tàkk xaalallahu mooy saxaar maam boo taalee nii rek lay saxaar noonu mooy sawara bii xaalallahu léegi Moussa bi mooy dóom bu tàng dóomu taal comme dóom bu taal waaw dóom boo xam ne dafa tàng daal sawara boobu la amee dóomu taal ñëw ci suuf yi kon Nuux mi mooy tegtale suufu montagne Yunus mooy tegtale suufu beeñ yu rafet yooyu Suleymaan mooy suuf bii nga xam ne ci lañuy dox ñun suuf bii ñuy dox mooy Suleymaan Ayuba mooy suufu bàmmeel lay wax léegi ñëw ci ngelaw yi Muhammad mooy ngelaw bi nga xam ne moom lañu noyyi mooy oxygène bi daal Omar mooy ngelawul calambeer mooy ngelaw xonk loolu di wëndeelu waaw ñaari agera moo tax rab di ci xaw bari daal Aliyu ñu wax ne mooy ngelaw yu bari doole yooyu nga xam ne mën nay daaneel garab ak yu demee noonu waaw ngelaw lu bari doole la Osman mooy ngelawu ndéeméer maanaam ngelaw suba teel googu noonu waaw fajar gi wala ngelaw boo xam ni buy bëgg a taw ngelaw bu sedd boobu di ñëw balaa moo taw bu féex boobu mooy Osman léegi ñëw ci ma yi Idris mooy ndoxu dex Ibrahim mooy ndoxu géej Isa mooy ndoxu taw
Ousseynou Hassan moo ndoxu teen. léegi doom bu nekk nag comme ñu jël ci saklu Ibrahima bi moom lañ wàccuwaat fii wane ni bopp bi fii naari wi la mooy sawara bi ci topp nii te mooy dënn bi moom ngelaw la bi ci topp nii te mooy biir bi ndox la bi ci topp nii te mooy suuf si moom suuf la waaw nga xam ne ñeenti waxtu yi lañ leen jox fajar tisbaar takkusaan gee waaw moom lañ leen jox nii kon su ko defee ñu yem foofu ci leçon bi incha allah dinañ ñëw ci yeneen sax gën a leeral mbir yëpp rek mu leer incha allah. wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey